cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doore kat yi nga xamante ne rek kii di Maître Ngagne Demba Touré daal dina koy yëkkati ne nag kii di Macky Sall topp gi nga xamante ne rek mu ngi ko koy topp daal ba ni mu nekkee Mali nag ba néega ni rek bàyyiwul ko mbir mu nu mel mi ngi ko daal di xam ne rek ci journal bi ñu dippee yor mi nga xamante ne moom moo joxe boobu lay xibaar kii di Maître Ngagne Demba Touré nag nee na jamono ji kii di Macky Sall daal ak nguuram ñoo ngi koy topp ba diwaan bu Mali ndax mbir mu nu mel nag daal dina koy gis ñeel cadre bi nga xamante ne doon na ko def ak tournée bi nga xamante ne doon na ko amal ak secrétaire national bu diaspora bi ak coalition Diomaye président kii di Maître Ngagne Demba Touré maa ngay daal di xam ne naka ginnaaw ànd bi nga xamante ne àndaloon na ko ak kii di secrétaire national Pape Malick Ndour ak secrétaire national adjoint bi nga xamante ne moom lañ dénk lépp loo xamante ne rek ab stratégie la di Habib Diop ak coordonnateur bu Pastef Mali di Mamadou Dia ñoom ñëpp ne nañ naka ginnaaw rencontre bi nga xamante ne rek moom moo doxoon ci seen diggante kii di Maître Ngagne Demba Touré nee na nag ba ñu nekkee ci ab restaurant daal di fa jël seeni ndekki ci la gis rek ab nit boo xamante ne rek da ko doon filmé ginnaaw bu mu laajtee rek ki nga xamante moom mooy nekk coordonnateur Pastef Mali ne nag day liggéeyal ambassade bu Sénégal foofa ca diwaan bu Bamako mu nekk topp goo xamante ne rek nee na nemmeeku na ko bu yàgg waaye nag boobulee nit sax daal dinañ koy arrêté ba yóbbu ko nag ci kanamu enquêteurs yi ginnaaw nag bi ñu ko doon def ab enquête ci lañ gis ci portable am rek ay photo yu bari yoo xamante ne rek kii di Maître Ngagne Demba Touré mu nga ca ki ko toog loxo nag di gendarme André Dibakor Diouf ba tey rek Ngagne Demba Touré ma ngay dal di fàttali nee na nag jëwriñ bi ñu dénk wàllum urbanisme di Abdoulaye Seydou Sow moom sax ba mu ñëwee biir Mali daf doon xam ne nag képp koo xamante ne rek yaa nga fa da ko doon xamal ak ay naataangoom apéram ne képp koo xamante ne rek yaa nga ci diwaan bu Mali nag ñu bàyyi def foofu ngay def lu la neex rek kon nag mbir mu nu mel jot na rek ñu daal di koy xoolaat déclaration bu nu mel nag la def kon jaarale ko ci réseaux sociaux yi di kàddu kii di Maître Ngagne Demba Touré mu daal di ci yokk ne moom ci jëmi boppam rek kii di Abdoulaye Seydou Sow dafa daal di invité woon képp koo xam ne rek apér nga daal di koy attaqué waaye nag moom nee na nag xoful leen benn yoon ragalul benn yoon Macky Sall ak nguuram ba tax nag ma ngay jaajëfal bu baax état malien bi nga xamante ne rek moom moo ko daal di dalal ci dalal bu mucc ayib waaye nag accueillir ko accueil boo xamante ne rek ba noppi protéger ko ci lépp naam tournée yi nga xamante ne rek doon na ko def ñeel coalition Diomaye président nee na nag ba nega ni boobu la tournée nag da koy daal di continuer di kaddu yi kii di Maître Ngagne Demba Touré jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir amaat yeneen i info. Mbokk yi on s'est beaucoup